jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. te bokk yi li ëpp ci ñi nga xam ne ndox mi daa dugg seen kër seen alal yëpp yàqu boo ko dee seet ñi gën a néew doole ca la ñuy bokk waaye bu dee ci dëkk bi nu nekk nañ xam ne ñëw ñu ndox mi dugg seen i kër ba amatuñu fuñ jëm ñu ci bari sax li ñuy wax dafa daw yaram xalaatuñu seen alal yàqu ci xalaatuñu fu ñuy dugg waaye dañ naan fu ñuy màggale ren. bi ñu dimbale ñu ndax nit ñaa ngi jóge fii amuñ fu ñu nekk kër Sëriñ Tuubaa yaa ngi fii ñu tëj te joxuñ ko kenn pour ñu dëkk fa te ay nit doo nga tax ñu def ko te bu ay gan nekkoon ca àll ba jóge ca àll ba ami jafe-jafe dañ leen koy ubbil ñu dugg ci ñi dëkk ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii nag gën koo yeyoo fopp nañ leen ko ubbil ñu dëkk ci ndax Tuubaa amuti école yu ñu mën a dugal ay nit amut ay kër yu ñu mën a dugal ay nit kër Sëriñ Tuubaa yii fi nekk pour taalibe yee tax ay gan dañuy jóge ca àll ba ñëw ñu ubbil leen ko ñii dëkk ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bu ñu amee jafe-jafe dañ leen ko war a ubbil pour ñu dëkk fa ndax amuñ fuñ dëkk ñu gën a néew doole ñooñu ñoo fi nekk li ñuy dimbalee ji ñeneen ñi ci àll bi ñu dimbalee ko ñii nekk ci ndox mi moo gën ndax fii liñ manqué bari. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Cissé aaya bi loo ci namm lan nga ci namm aaya bi boo ko seetantelee day dëppoog la may wax rek day dëppoog la ma wax ba tax nga identifier ma ko mi ngoog. waaw Camara waaw lu ma sa namm yow koy wax nga kon yow wax nga la sa dégg yow da nga ne aay bi daa dëppoog la dégg yow kon déggu aay bi nga ñëw ne daa ñëw di dajji yow li ngay wax ndax yow dëkk ba dafa taa yàlla ji moo fa taw ndoxam ba noppi nga ne dellu leen ci yàlla ban bokkale xeer yooyu ba noppi ne soldaaru yi xaw ma naa ne suñ borom yi xajut ci nangam am na loo jiite sax waaw mais soldaaru yàlla yi nga wax ma xaju ci nangam xeer yooyu moo tax ma ne la ma bind la ne yàlla bu fekkoon ne day jàppee jaam ñi li ñuy fàggu di ko def konoon du bàyyi kenn ci suuf muy dugg konoon yow mi sax nes ne yow mii sax doo fi toog mukk bu fekkoon ne yàlla li jaami def ma daleen koo jàppee mu nekk mbugal gu irsan xanaa boo jàngoon da nga xam ne lañ daan mbugalee xeet yi jiitu woon loolu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen ko teggil ndox mi moom yàlla ci boppam moom mooy taw indoone fii lañ ko fekk ñëpp dëkk yëpp indone fi ni boo Ndakaaru fii ñoo dàq indone ñëpp kon da ngay xam ne loolu mu taw mu dëkk taalu fi yàgg la loolu nag wuutee naag nga naan soldaar yàlla xaju ci nangam yi lii daanaka sax dafa jëm ci wàllu suxriya mooy reetaan alxuraan dafa waxoon ne laa yasxar xawmin xawmin kon loolu ñi gëm yàlla la waxoon kon daanaka yow danga dugg ci yu doy waar te wóoru sax fi ne fa nga dëkk suba mën nañoo indoone ak beneen ak neneen kon loolu day ñëw dajji li ngay wax loolu laa si jublu mu ngi lay nuyu baax barakallah salaamaaleykum. beneen bi ma dooleel la ci loo xamul woon yàlla
lenn la dul defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ñu ñun ñëpp xeet wi yëpp alagandoo leen loolu yàlla du ko def ndax wa ma kaana allahu muadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum xawma wa hum yastaghfirun aaya bi xam naa su ma juumee ngeen baal ma yàlla nee na duma leen mbugal te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci seen biir naka doon tam duma leen mbugal te fekk yéen a ngi jéggalu yàlla subhanahu wa taala mi ngoog mu bokk ci jagle ba nga xamante ni yàlla daf ko jagle yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy que ne du alak xeetam du leen alagandoo bokk waaye mu ñëw mosal benn parti mbugal ngiree ñu dellu loolu yàlla waxul ne du ko defee léeg-léeg day pour jàjj nit ki mu teg ko benn tiis wala mu teg ko loo xamante ni pour mu xam ne sa borom kat mi am kàttan boobu noonu gis nga ko boo ko tooñee ba ëllëg boo dee mën na laa teg lu raw loolu su ko defee nga wàññeekuwaat boo gisee ma wax ne te pourtant lii nii ci soldaaru borom bi la bokk ndox ci soldaaru borom bi la bokk lépp loo gis ci kaw suuf yàlla mën na ko utiliser soldaaru yàlla la yàlla mën na ko utiliser contre ko kenn ba xattaa ba ci yoo moo tax yàlla di wax ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu kenn xamul soldaaram ku dul moom yàlla lépp lu mu la bëgg xeexee mën na la ko xeexee xattaa même ba ci yoo su bëggee yoo bi sonal la mu sonal la waaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen a jaahil xam nga nag li ma waxoon sànq suuf yi mu foog ne moom rek laa koy wax waaye yow tam ci wax jooju nga bokk de yow soo waxee sa ñàkk xam day feeñ sa ñàkk xam day feeñ aaya bi dafay wax ne yàlla subhanahu wa taala su fekkoon ne dina leen jàppee li ngeen koy tooñ li ñu koy tooñ mu ne du bàyyi kenn ci kaw suuf loolu tekkiwul ne yàlla duñu mosal ay mbugal wala mosal ñu ay tiis wala ay naqar lan moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ne zahara al fasaadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaasi déggal li yuziqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun boo xamul woon loolu ma wax la ko dégg nga yàlla mu ne yàqute feeñ ci kaw suuf ak jéeri géej jéeri ji zaharal fasaadu fil barri wal bahr ci géej gi ak ci jéeri ji yàlla mu ne yàqute feeñ ci la ko waral mooy lan bi ma kasabat aydi naas li nit ñi fàggu nit ñi ñoom ñoo ko def te yàqute li ci gën a rëy nekk ca ñombaxtal mooy shirku billah mooy bokkaale yàlla subhaanahu wa taala mooy bokkaale yàlla te dëkk boobu noonu ci Sénégal man xaw ma fi dëkk boo xamante ni bu ñuy bokkaale yàlla bu ëpp que dëkk boobu moom mooy dëkk bi ëpp bokkaale yàlla mooy yàlla ya fa nekk gisuma ko ci benn dëkk ci ñoo xam ne dañuy tuddoo woo jullit kon lii dal leen nii mën na nekk mbugal moo xamante ni yàlla da leen koo nattoo ngiree pour ñu delluwaat ginnaaw comme ni mu ko waxee laallahum yarji'un ngiree ñu delluwaat ginnaaw gis nga ko ba pare tamit mu def ci ay leçon wan ne ne yéen ñi ngeen wóolu jàpp na mën leen defaral seen fii àdduna ak seen fële ngeen jëm muy alaaxira ñoom de seen àddunaa ngi nii
dañ koo tële te léeg-léeg sax état bi dugal fa ay milliards ñoom ci seen biir ñu koy jiinante di wax ne ana xaalis bi nga xamante ni dugal nañ ko ci inondation bi mën naa la fi dugalal ay nit ñu bokk ci ñoom ñuy wane ne gouvernement bii bu ñu jëlati xaalis di ko dugal di ko jox di ko jaarale ci ñooñu ba ñu ciy jiiñ sax ku mel ni porte parole bi ci yeneen i vidéo kon ka nga xamante ni mënula xettali fii ci sa àdduna tëj ay bërëb yoo xamante ni ci ay vidéo ne ay président ak ay gan ak yooyu noonu lañ ko dencal wala ay këru sëriñ beeg yu demee noonu ba pare bàyyi fi say taalibe ñu toltolaan kon kooku bu la diggee àjjana xamal ni mënu ci tus te sax su fekkoon ne defaral na la sa àdduna fii nii ba mu jàkk loolu du tekki ne alaaxira mën nañ fa tus mënuñu fa tus ndax lan la wal amru yawma idin lillah yàlla nee na keroog décision yi ci sa borom lay jóge mi ngoog dama doon jàngal rek. waaw noo ngi lay nuyu ba déglu naa li nga wax damaa toll nag fi nga wax seen dëkk boobu dëkk boobu de seen xalifa bi fa la dëkk seen ñaari xalifa bi fa la dëkk mën naa wax ne lu ëpp ci seeni gaay yi fa lañ dëkk kon wax dëgg yàlla ñoom mënuñu saa génn kon xamal ne tey jii sa xalifa bu mag bi mooy jëwriñ ak ki topp ci moom troisième moo ne Dakar ñoo ñëpp ñu ngi ci dëkk ba fa lañ dëkk kon xamal ne ñu ngi ci biir ci ñi gën a mën a bokkaale ci Sénégal moom ñoom ñu ci biir ndax ñoom fa lañ dëkk kon it mën naa mbugal bu moom moo yegg si ci ñoom loolu moom nanga ko xamaale léegi xaaral ma déglu sa audio bi mottali ko yi sall loolu ab parenthèse la rek ma dugg laal ko pour làmbaalaale la gën laa matale sa wax ji pour nga gën ko mën a dégg daal incha allah. dégg ko Cissé yaa bëri tappale nga am jëwriñ foofu la dëkk ki topp ci jëwriñ foofu la dëkk troisième bi mi ngi Dakar loolu du wax ji de xanaa xamoo leen na yàlla mën na teg napp aw dëkk te fekk pourtant nit ku baax ma nga fa loolu soo ko xamul woon ma wax la ko beneen aaya yàlla mi ngi wax ne laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa gis nga ko mu ne mbir mi kon bokk ay du yem ci bopp borom ni ko olof di faral di firee laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa mi ngoog fi nekk ni amoo loo wax dama nga tëddi waaw Kamal léegi dara ñëw ci sa aay bi pourtant bi ne nii xam nga sa aay bi tey yow ni nga ko firee sax bokkut ak xam nga li fi am ni ndox mi moo fa bëri demee ci tafsir kay dañoo am ñoo xam dañuy wax ne mooy tey ñu toogoon yàlla tawut moo ñu toog jamono yoo xam ne newet la nit ñi bëgg ndox yàlla ji tawut te lan moo koy waral mooy lu nit ñi di def yàlla nag téye loolu pour man leen a mosal loo xam ne pour dañ dellu siwaat ba tegee wàcc yoon suñu borom dara indi ndox taw ci boppam taw xewal la de waaw léegi da ngay dem xooli taw ci alxuraan
xam nan la nan si yàlla wax taw ci boppam xéwal la kon lii ak li ngay ñëw ci aay bi dafa mel ne diggante penku ak soow bul da wax nii rek da firi nii ci wala sa dégg-dégg da ngay dem ci tafasir xool ba xam ñoom li aay bi ndax noonu lañ ko firi wala déet noonu lay nuyu baax barkala non Cissé yaa ñàkk xam al ibra bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab xanaa jàngoo loolu beneen bi li nga naan taw xéewal la yàlla lan la wax ci nitu yonent yàlla luuti nitu yonent yàlla luuti yàlla lu mu leen alagee ndox la leen alagee naka la ko yàlla waxeeti sax wa qiila yaa ardu bula'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa ghiida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi wa qiila bu'dan li qawmi zalimin nga naan ndox xéewal la am na fu muy doon xéewal am na foo xamante ni du doon xéewal waaw exemple ñi nga xamante ni ñoom dañoo gàddaay génn foofu noonu nga ne leen ndox mi xéewal la ñoom est-ce que mën nañ la dégg déedéet waaye ñi nga xamante ni naatal na seen tool ya jëriñ leen ñooñu mën na doon xéewal ci ñoom yaa jaahil dama lay jàngal rek allahu akbar xam nga fii nii sax da ngay dugalaat sa bopp wattaqu fitna lan moo gën a rëy shirk fitna kon boog fitna buñ koy wax shirk moom mooy ñombaxtal bi di wattaqu fitna allahu akbar fitna dëggantaan moom mooy nekk ci shirk looloy ñombaxtalu fitna yaa jaahil shirk looloy fitna bi gën a rëy manqué tawxiid kooku mi ngi dund ci fitna kon mi ngi noonu wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waaw dangaa war a njëkkee wattaqu fitnatan nga war a njëkkee dangaa war a ne da ngay indi amru ba noppi mooy ndigle liñ digle na ngay moytu na ko fitna waaw kay loolu ngi indi waaye foofu moom lu jëm ci wàllu fitna amagul léegi nga bëgg dugal sa waay rek ne yow bëgg jël aay bi déggalee ko yow na la neex mooy dama laa wax yow da ngaa wax ne dëkk boobu mooy li ñu ëpp ci nangam fa la am mën na la sa sëriñ fa ses ka topp sëriñ mu ngi fa nga daw génnaan naan léegi am na aay bi wax ne bul jàpp ne aay day ñëw ci boppam borom da ngay njëkkee li aay bi wax ba noppi mooy dafa digle tere ba noppi tere ne leen moytu leen nangam ñu ne waa kay mu ne bu ngeen ko moytuwut xamal ne ay bu ñëwee di yem ci bopp borom de noonu ngay doxee waaye ñëw léegi bëgg indi sa sëriñ jàpp ne sa sëriñ moom mooy am na ku baax ku fa nekk léegi ku baax ku mooy kan léegi ku baax ku fa nekk soo yow daal yow ay nii koy firee gis nga yow yaay ñàkk a xam fitna dëggantaan moom mooy nit ki manqué tawxiid naka noonu fitna dëggantaan liy indi fitna moom mooy nit ki nekk ci shirk yàlla subhanahu wa taala lan la wax falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim gis nga ko na moytandiku ñi nga xamante dañuy wuuteeg suñu ndigal ki bokkaale yàlla dafa wuuteeg ndigalu yàlla ndax yàlla lim ñu digal mooy tawxiid inna allaha la ya'muru bil faxsha beneen bi mu ne wala yarda li ibadihi al kufr yàlla gërëmul ci jaamam mu bokkaaleel ko mu nekk mu def jëfu yéefër gis nga ko kon fitna dëggantaan moom mooy nit ki manqué tawxiid
moo tax yàlla subhanahu wa taala waxoon ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim képp ku amul ku moy yàlla subhanahu wa taala yaa ngi ci fitna te fitna bi ci gën a rëy moom mooy shirku billah. waaw Camara nu ngi lay nuyu baax de fitna dëgg kay mooy yow nga ñëw ne nit ñi dañoo nekk ci sirk dañoo màkki tawhid te tawhid bi nga leen woo bokkut ak tawhid bi nga xam ne moom dañuy moom lañ jàng yow da ngaa jàng sab tawhid rek am kay jàng ab tawhid am yow nga ne nga ñëw ne leen xamu leen tawhid xam nga xamoo dàq tawhid mooy kuy ñëw ne yéen amu leen tawhid loolu yëpp mooy pour dugal nit ñi ci buntub kufru la rek. xam nga nit ki baa nga koy mën a baa nga koy mën a dal wala nga mën a am loo teg ci kawam mooy da nga koy génne ci diine ji ba noppi. xam nga tawhid ko ku ko xamul da nga naan yow bokkatoo ci diine ji. mooy tawhid mooy ngëm yàlla ku gëmul yàlla nag moom dañ naan yow dootoo jullit dañ lay dàqal sa ñàkk a jullit ba noppi doora mën a ñëw teg la ñooy teg ci kaw. mooy bu fekkoon ne tey jamono ci kàttan beeg yooyu mate na ko foofu la ñoo digg ndax jëwriñ mi fi jiitoon doon woote dafa ñëw dàq ne moom kenn koo xam ne xam na maana laa ilaaha illallaah nekkul ci suuf. kooku nag kon da ngay def ñëpp ñu nekk xaare ju xan tawhid léegi nag nga mor leen a mën a woo nag woo gi nag benn nga nangu ñëw bokk ci kuréel gi wala ab jaasi fekk la ba noppi jël alalam ji màng ko ne màng la yow ñi nga àndal nga tuddee leen muhaajiriina ñi nga xam ne ñoo ànd ca mbir ma nga tuddee leen ansaar. loolu moom wax dëgg yàlla wute naag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon doon ko woote. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw fii tamit yow yaa ngi gën a dugal sa bopp mooy que ne léegi man dama lay laaj ndax foofu amul ñoo xamante ni dañuy jébbal nit seen bopp àddina ak alaaxira ndax ku def loolu kooku am na tawhid ndax yàlla daf ñu sant loolu man léegi fi mu ne ay laaj rek laa lay sampal. beneen bi mooy fan la ñuy waxee bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp diw moo ñuy moom ndax loolu jullit war na koo wax. naka noonu tamit foofu noonu ndax amul ay xabru yoo xamante ni ay nit dañ fay ñëw di ñaan seen soxla moo xam di ñaan kiy tëdd wala ñu fay ñaanee seen soxla ndax loolu dëppoo na ak tawhid. ndax foofu amul ay garab yoo xamante ni ay nit dañ fay ñëw di fa sàkku barke wala di fa ñaan seen aajo ndax loolu dëppoo na ak tawhid. mooy laaj rek ndax nit toog ne moom du julli du woor du dem Màkka du joxe azaka ponk lislaam yëpp mu màbb ko ndax kooku am na tawhid ndax loolu dëppoo na ak tawhid. mënoon naa ko topp di lim ak koo xamante ni day wax ne sëñ bi moo bind yàlla ndax kooku am na tawhid ay jaahil. waaw Camara léegi loolu fan lañ ko jàngale kan moo wax ne da ngay jébbal sa bopp nit àdduna àllaaxira loolu kan moo ko wax. ñaareel bi nga ne am na xam nga ñëw nga wax ñi fay ñëw kon ña koy def kon dëkkuñ ci dëkk ba dañ fay ñëw. léegi may dugg ci ab barab ñaanal ko fa tëdd ba noppi ñaan yàlla sa soxla loolu kenn terew ko parce que yow ñooy ñaan xamoo ñoom lañu da ngay dëkk mënoo xam ñoom la ñuy ñaan ak ka ñuy ñaan parce que boo xamee ka ñuy ñaan ak lan la ñuy ñaan rek yow kon danga xam li nga xam ne moo ne ci xelu nit ñi te loolu nag yàlla rek nga xam. waaye boo mën a indil fan lañ teree ne dugg ci biir xabru ñaan yàlla sa soxla ñaanal ko fa tëdd dañ ko tere loolu boo ko amee nga dil moom
xam nga ni sama audio bi gën naa gudd lii nga wax nii nga sepp ci leen dong lii lépp bëgg tappale la rek maaleykum salaam naka fu soo alhamdulilah lii lépp bëgg tappale la man dama la laaj ndax yow gisoo ñu koy def wala laaj mooy ñuy jébbal seen bopp àdduna ak alaaxira nit am na ci boo bëggee léegi mu dugalal la vidéo waaw loolu dafa bokk ci seen yoon wi même buñ ko bindul dañ yeneen koy pratiquer mi ngoog beneen bi li ngay wax dem ci xabru di ñaanee foofu sa soxla wala di am loo fay def ñun ci dëkk bi lañ dëkk am na ñoo xamante ni waxuma la xabru sax waaye photo sax dañ ciy ñaan seen dañuy ñaan borom photo waxuma la nag dem ba ci biir bàmmeel wala ñu naan juróom-ñaari diw sëriñ diw boo ko waxee sa aajo faju waaw ak yeneen yi ma limoon foofu noonu dama nga tëddi